maanaam boo ko liggéeyee moom 1310 fois nga wane ko bagage am yooyu seen xaalis nga joxal ko koo xam ne ngaa bëgg ñu fal ko. ala kulli alin yàlla dina ko jox ci moom. su doon kuy liggéey nii képp nag ci boutique am. ci entreprise am. ci atelier am. incha allahu dina dox. yàlla ko incha allah barke saa bu yéegi. xam nga matal wàcc. looloo nekk ci guddi. amoon naa habitude si ñaare ku ñëw di ma seet lu réer. sama am na ko doon jàng. lii laa koy si na lay wax. lépp loo réer la ci sa biir kër. nga di ko seetal lii laa koy si na lay juróom-ñeent yoon nga koy jàng ko sa waxu jàmm bàyyi ko si ndax ni wër nañ gisu ko di nga xëy ñun de diwa ko yow mbaa mi ci barab sànq mbaa mi ci barab sànq. kon pour sàcc alal boo ko defee dem ci yàlla. waaw day da nga ci xam dara bu soobee yàlla. juróom-ñeent yoon nga koy def. 9 fois. waaw. te gis nga 5. 9 fois 5. dama 45 la. 45 mois. moom la. teetal bu rëy. waaw. fii ne juróom-ñeenti xurees. nga def ko ci benn téere bu ndaw. defaat juróom-ñeent ci benn téere. defaat juróom-ñeent ci benn téere ba mu nekk juróomi téere. juróomi téere. bu ne neuf. bu ne neuf. xurees yi lay doon. xurees si joo xam ni. ju jëkk ji da ngay ubbi xaar la. léegi daal di xurees da ngay ngandal xaar la. dugal ci tuuru borom kër yi. mbaa borom bitik bi. mbaa borom réew mi. mbaa borom ñaari bi. mbaa nangam. fi ne seen xale sa kër gii tey nga di ko sanc. mbaa sa atelier bii. mbaa société bi mbaa sa magasin bii. mbaa sa entreprise bii. nga fexe ba ñeenti koñ yi bu nekk fa 9. def ci milieu bi benn. digg bi benn 45. waaw. est-ce que. di nga bari booloo. maanaam bu dee yaa ngi. ak kaaraange. waaw ak kaaraange te kenn mënu faa lor kenn mënu faa yàqal. ndeysaan. ku la jéem a yàqal foofu suy bopp alal du sàcc du ko déem du agressé wala loolu suñu xarit saar bu am valeur la. yàlla xam na loolu ci moom. gis nga jëlee mos naa jëlee ci benn kilifa mu ni boo ko doon jàng 313 fois par altine diggante tisbaar ak takkusaan ak gaaw ci nga gis Seydina alayhi salaatu wasalaam. waaw day ko ñaan ci salaatu wasalaam. 313. waaw li waaw dënd bu ne nga jàng ko. du wax diir bu ndaw te yéen ci gisoo ko. te moom koo gis saa ju faju na at na nga daay. xoolal si moom mel noonu. diggante takkusaan ak timis. waaw bu ñu tisbaar rek toog jàng ko. doo ko def ni ngay def. amoon na benn kilifa bu mag la fi ne ci réew mi. junni bu manqué benn. muy 999. moom lañ ko bindal. mu di ko si kattan na. def ko moom boolewul leneen ci muy jàng mu ngi jëlaat ko si. waaye fi ne ci ñi yor organe de presse ci Sénégal ñi ko ci gën a siiw bëriwul. organe de presse. waaw. il faut que ca kaw de moom du fi di suuf. koo ko defal ku nekk ci mbiram ca kaw de. tey. de yenn saa yi damay waxtaan rek mu bëgg a def benn. waa ñu dégg rek bi tool yi. ndeysaan. waaye suma xarit nekk ci bitim réew te baax na. ndeysaan. te sopp ndasu. sopp nasu kii média. sopp daara yi nañ ko jël. ñoom ñëpp yàlla dimbali leen ci kàttanu yàlla ak yow tamit saa gis nga daanaka ci mocc lépp luy ñëw. lépp luy ñëw moo xam bu biir la moo xam bu biti. nga muslu saytaane. jàng saar yi ba si ci. wa aamanahum min xawf. nga jàng ko juróom-ñaari yoon ëff ko ci kaw lu wala di metti te néew bi. waaw ñu xaw. waaw boo jàng saar bi nga si kaw. ci kàttanu yàlla suñu borom. fu mu fekk degere bi ak dundóor bi dana jël suuf. boo ko defee ñaari yoon ñett moom da nga tàggoo moom. am séeréer. am nga séeréer ñu bëgg a dox nga may arrêté. dana arrêté affaire yi am séeréer. am ñoom moom bàtt yow nga leen di faj bi lay weexal. waaw. dégg nga ko. noonu la yàlla def ci moom noonu.
Seydou Khadim defe naa 480 laa la waxoon fii keroog fan yi passé. waaw ci surtout Mujadala. waaw boo ko liggéeyee moom nii. ginnaaw tax sa ne ajuma. nag sa xaalis di ko jàng après ajuma rek lay doon. loolu ñàkk mukk te di ko bari àll. par ajuma. waaw wallaay loolu yaa ngi ci lii nag. est-ce que nga si mbay. ah gis nga seetaan yi ngeen di jaay am seen i xéwal. wasee fi ngeen di si kër commencé noos. seen noppee kaaba gaa ngi wër leen. misaal mi koy leer na. suñ mu lay terale ni mu terale woon naka mu xam. nga soo bëggee sa liimaan yokk ci yàlla. saa yoo xëy di gën a gëm sa borom. nga di ko jàng waxtu julli wala fukki yoon ak benn. lii laa koy gis. da ngay gën a gëm yàlla gën a bëgg yàlla. même boo ko dee defal koo xam ne nii dafa kàccoo. sopp nga ko sax waaye du jullit. wala mu doy waar. def ko fi ci lu muy ci lekkam rek. nga xool. suñu borom da di sukkandiku dafa leen li nga bëgg as. nga fi def saa yoo julleetee suba ba pare. sëy naa lii sax daa waxoon ni. sunu waajur soo bëggee rek ñu sopp la. boobu benn femme kuy sëy na ko sëñ bi doon jox. mun naa sama jëkkër daal man daa mënul ci man dara rek. mu ne ko naa jox loo xam ne boo ko saxoo fu mu jàkkaarloo sa xar kanam bëgg te fu mu bëggee dana teel. man ko mën nga lii daal di ko xoolee ko waaw mu ne ko bu fekkee mën nga ko bu sangootu mukk di tuwaale te jàngoo ëpp sa loxo raay ko sa kanam. ku nekk ci yéen bala ngaa génn sa kër te jàng lii daal di xoolee seen ëpp di laaj sa kanam boobu génn nga ko. xanaa ku nar a dem sa waraa lay bañ waaye ku ñëpp àjjana su la gisee soppi sa kanam dafay am benn bànneex benn cafka yàlla xam na saa yoo xëyee ba war a génn sa kër jàngal lii daal di xoolee si ëpp sa kanam. ku nar a dem sawara rek lay bañ. nga xam ne yow bëggoo ko maax. nga xam ne bu waa ji génnee gars yi topp ko ah suñu xarit ñëw nga seetlu nga mer ndax yow bëggoo ko maax. te loolu ko bañ yéen mooy bay de ba mu yomb. te la waa ji dara bu boobaa. kon képp ku nekk ci négocier te bëgg ñu respecté la. yéen jàng yi daal di xoolee si di ko sa loxo rek laay sa kanam. yàlla xam na ko day yomb. te ne bu dee ci ndongo daara yi gis bu mag a ngi ci biir gis. dañ ko daan bindee 70 fois boole ko lem wala suukar wala samsam ko xel mi naqaree. mu jëfandikoo ay njël ñetti njël maanaam heure bu ñu salaatoo ba noppi nga xaar ba ndox naan ci te bu koy naan ak jàpp su dee xale bu mënta jàpp it yow mi ko jox la nga jàpp ko jox xam ne dana neex de te dana comprendre.